asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen béggee bu baax a baax di leen ndokkeel ci bés bi nii di bésu gàmm di bés bi nga xamante ni si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sangu-sangu yi di xayrul xalqillah juddu mu nekkoon nag bésu altine tey tamit dëppoo ak altine donc mu nekk loo xam ne coïncidence la te hasard tamit amul kon ñu ngi ciy ñaanal mbooleem jullit yi jàmm di ko ñaanal Sénégal lépp loo xamante ni rek ñaan nañ ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla def waaye nag man appel bu may lancé rek ci bés bu mag bi di bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jàmm ci Sénégal jàmm ci Sénégal ci loxo kenn la nekk ci jamono ji muy le président de la République Macky Sall heure bu bëggee jàmm Sénégal dina am jàmm parce que moom xam na ne Sénégal yi jàmm rek lañ bëgg te dafa jiite réew mi ñu jox ko pour 2 mandats waxoon na ne moom moo bloqué mandat bi ci 2 moom moo ko voté lu maanaam dafa def révision constitutionnelle en 2016 mars ñu def ci article 27 ni le mandat présidentiel est de 5 ans renouvelable une fois et nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs boobu benn la ñu dem ba mu yàgg nag am ay nit yoo xam ne dañ koy jay nekk ay pouvoiristes moom mu nangu ko parce que moom xam na war na xam boppam balil insaani ala nafsihi basiran ku nekk rek yow yaa gën a xam sa bopp donc moom war na xam ne ñi ànd ak moom di ko jay di ko gëmloo ne ko da ngaa war a forcer am 3e mandat da nga war a toog ci réew mi dañ koy nax ñooñu ñoo nekkoon ci Abdou Diouf daan ñu ñëw ci Ablaye Wade ba pare di ko xeex ba jaxase ko ak Ablaye Wade poussé ko à la démission mu démissionné créer son propre parti dem élection yàlla yëkkati réew mi dénk ko ce qui n'était pas évident na xool ci loolu te sant yàlla gis nga yàlla su la teralee da nga koy sant nekk président yombul du ñëpp ñoo war a nekk président de la république am na ñoo xam ne dund nañ ba dee mosu ñoo nekk sax chef de village bay nekk chef de quartier kon bu la yàlla yëkkatee lu toll nii réew jox la ko nga jiite ay millions wu sénégalais même bu dee benn fan dangaa war a sant yàlla ndax la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid yàlla waxaat tamit ne wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi bu njëkk ba def ne boo santee yàlla dolli la boo santul nag yàlla daf lay mbugal bu tar beneen bi mu ne ku sant gi ngay sant sa bopp nga ko defal kon sant yàlla mënta weesu ñu yëkkati lu toll ni réew jox la ko ngay nommé à tous les postes civils et militaires di signer ay décret di présider conseil supérieur de la magistrature donte ñun ànduñ ci parce que dëppawul ak démocratie ñu jox la palais jox la avion jox la caisse noire boo yëgee ci tali bi di dem suñu gisee flèche bi dañuy wàcc tali bi abal la parce que yow dañ laa fal waroo taxawaalu ci yoon bi donc loolu ku ko yàlla defal desalatu la dara waaye nag Macky Sall bi ko yàlla defalee loolu dafa ñëw fii di fayuwante di jaay doole di toroxal ay nit ay moromu sénégalais comme moom te defuñ ko dara lu dul dañoo am droit ne ànduñ ak moom bokkuñ ak moom gis-gis te loolu mooy démocratie état de droit noonu la war a demee donc moom ci démocratie boobu noonu ak jàmm jooju Sénégal am moo tax moom mu ñëw falu ci jàmm te coow jubul bal tàkkul ndax am na yeneen réew yu nekk dans la sous-région ak yeneen réew ci àdduna bi balaa président di fa toog il faut ñu guerre doorante ay balu fetal wala boo toogee yaa ngi xalaat ne mën nañ laa coup d'état donc Sénégal loolu mosu faa am réew jàmm la Senghor jaar na fa def fa 20 ans jox Abdou Diouf def 20 ans Abdoulaye Wade ñëw def 12 ans loolu yëpp ci jàmm lañ ko defee mu nekk ñaari alternance en 2000 ak 2012 Macky Sall mooy 4e président bu Sénégal kon jàmm Sénégal moom daf ko war a intéressé warul
indi Sénégal ay jafe-jafe warul taal Sénégal ndax nguur ni ko Ablaye Wade joxe réew mi ci jàmm noonu la war a joxe waatee réew mi ci jàmm comme ni Abdou Diouf joxe woon Ablaye Wade tamit réew mi ci jàmm moom loolu c'est son devoir. boo gisee ñuy def message bi nii dañuy lancer appel képp koo xam ne kilifa nga te nga am baat ci dëkk bi nga xam ne boo waxee ëllëg bu dara amee dinañ xam ne yow waxoon nga li ñu wax naan magam waxoon naa ko moo gën magam xamoon naa ko te am na ñoo xam ne dañu waxante dëgg nag dañoo am kàddu ci réew ma su wax jotee dañoo war a wax te am na loo xam ne mu ngi raam waaye ci ñag ba la jëm de ñëpp xam nañ ko moo tax man je tire toujours la sonnette d'alarme di yëgle waxuma waxu far waxuma waxu dara damaa far rek te du ma ko nëbb Ousmane Sonko laa àndal te dama koy assumer bu baax a baax parce que dama cee am droit man je suis un sénégalais ak sama ay morom yeneen yoo xam ne am nañ droit tànn ki leen doy ak ki leen neex ci wàllu politique ne kooku la ñu àndal man Ousmane Sonko moo ma doy Ousmane Sonko moo ma neex moom laa àndal donte Sénégal nag léegi ñuy essayer di persécuter ñi nga xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko di leen diaboliser di jéem a ternir seen image di jéem a acharné wu ci seen kaw mel ni léegi ànd ak Ousmane Sonko c'est un crime bu ngeen foogee ne mën ngeen fi xoqatal kenn wala mën ngeen fi intimider kenn vous vous trompez lourdement réew mi démocratie la te ñun ñëpp ñoo ko bokk Macky Sall moomul Sénégal ñi mu àndal moomul Sénégal waaye lu ñu def ci seen bopp mooy ne Ousmane Sonko warul nekk président au Sénégal te gis nañ ni Ousmane Sonko dafa favorable pour nekk président parce que instant bi li ko topp ci mbooloo ak ñi am yaakaar ci moom dañoo bëri donte ñoom lu nekk def nañ ko pour éliminer ko bëggoon nañ ko fay tëj kaso fii ci mois de mars ba Sénégal tàkk fukki xale ak ñeent génn ci àdduna am ñoo xam ne taal nañ seen kër ñi ñu taal seen ay oto am benn gendarme GIGN boo xam ne ñàkk na ci loxoom am ñeneen ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu te loolu lu ko waral mooy bëggoon na éliminer Ousmane Sonko jaay ko doole ginnaaw bu ñu yàqee dërëm ci benn xale bu jigéen bu ñuy tuddee Adji Sarr gëmloo ko ne ko da ngay dem nga jiiñ Ousmane Sonko viol Sénégalais yi àtteel ko seen bopp mu nekk justice populaire mu nekk loo xam ne c'était pas normal te réew mi tàkk googu mu tàkkoon le seul responsable mooy Macky Sall parce que yëgoon na ko fekkoon ne gaayam yi dañuy dem di comploter Ousmane Sonko mu yëg ko na leen man ànduma ci lii jaral ko sax mu sanctionné leen na leen jàmm laa bëgg ci réew mi oote leen jàmm ku noonu mbir mi du mel ni mu mel ku noonu mbir mi foofu lay yem ñi nga xamante ni am nañ kàddu ci dëkk bi am na ay kilifa yoo xamante ni ñu ngi doon wax Macky Sall ne ko nañ jël mbir mi teg ko ci suuf moom mu jàppoon ne mën na jël lii def ko occasion pour mën a tëj Ousmane Sonko comme ni ñu ko defee woon Karim Wade ak Khalifa Sall dafa rafetul dafa jaaduwul mënuñoo nekk ci benn dëkk boo xam dañ ne démocratie la nga ne yow kenn du la opposé tous les moyens sont bons pour nga fagaagal sa ay adversaires loolu rafetul te Macky Sall def na ko fi ba tàyyi Ousmane Sonko rek moo ko tënk léegi nag mu ngi continuer ak ay nitam di semer la terreur di recruter ay nervi di dal ci kaw nit ñi Ousmane Sonko dem na fi Ziguinchor waa kër Doudou Ka attaqué ko ne ko lu tax ngay ñëw en face kër Doudou Ka xam nga loolu waxu yabaatal dëgg parce que Sénégal mënoo nekk Sénégalais ba pare ñu naan la fii nga am droit dem wala fii nga am droit ñàkk dem Sénégal fu la neex nga dem fa nit fekk duggul sa kër rek deful violation de domicile waaye Ousmane Sonko dafa am droit dem fu ko neex ci Sénégal bu ko neexee sax mu dem ba ci buntu palais ba meeting fa xam naa ne nag Macky Sall du ko nangu waaw mais am na ci droit parce que buntu palais bi bokkul ci palais ba nañ bàyyi lu ñuy def woote jàmm ci réew mi am na ñoo xam ne nag ils vont pas se laisser faire de fii kenn du fi seetaan ñuy dal sa kaw parce que lan parce que Ousmane Sonko la ñuy bañ Ousmane Sonko la ñuy bañ a gis Macky Sall mooy kan ba ne moom rek moo war a toog ci réew mi wala ku ko neex démocratie du doxee noonu démocratie nit ñi ñooy fal ñooy xool ku leen neex ñu fal ko nit ñi ñooy xool ki leen neex ñu bëgg ko mënoo obligé nit ñi ne nañ bañ nit par force wala nañ la bëgg yow par force loolu c'est impossible su fekkee nag violence la nar a utiliser pour éliminer Ousmane Sonko nit ñi ñu ngi koy xaar te am na ñoo xamante ni nee naa leen ils vont pas se laisser faire balaa ñuy àgg ci loolu nag ñu war a wax ak moom nañu wax ak moom ne ko gis nga guerre bi mu déclenché ci digganteem ak Ousmane Sonko ne ko teg ci suuf parce que manul Ousmane Sonko ëpp ko mbooloo ëpp ko ay mbokk Ousmane Sonko ci dëkk bi la dëkk tekkee ci dëkk bi am ay xale yoo xam ne dañ kaa topp déterminé wu
mu jaral leen seen bakkan mu am benn projet boo xamante ni daf ko porter projet boobu di baax pour Sénégal ñu am ci yaakaar Macky Sall amul benn droit ne dafay recaler Ousmane Sonko di def ay pexe pour Ousmane Sonko bañ a nekk candidat di def ay pexe pour tëj Ousmane Sonko kaso fekk nag muy continuer projet de liquidation boobu noonu pour Ousmane Sonko jàmm du am ci dëkk bi su bëggee jàmm ci dëkk bi na renoncé wu ci loolu oote jàmm digganteem ak Ousmane Sonko recadrer ay nitam ñu bëri ñi ngi wax nag di jéem a jaxase Ousmane Sonko ak Sénégal yi naan dafa violent Ousmane Sonko masul violent Ousmane Sonko masul attaqué kenn masul song kenn masul saaga kenn masul xas kenn heure buñ ko tooñee day génn riposte wan leen ne leen carrément man du ma tapet te gënu leen maa dëkk ci dëkk bi wan leen ne leen carrément mënu leen maa intimider mënu leen a tax ma dellu ginnaaw ci projet bii nga xamante ni moom laa am pour Sénégal te loolu c'est son droit donc nekkul nag nit koo xam dafa ñàkk fayda toog ñi dal ci kawam di ko attaqué mu toog di seetaan wax na leen lu leer du attaqué kenn wax na ko tamit ay nitam ne leen bu leen attaqué kenn waaye ku leen attaqué fayu leen ki nga xam ne moom la ñuy màggal bésam bi ne nii tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais yonent bi masul attaqué kenn masul tooñ kenn mais dañ ko doon fekk mu toog ñu attaqué ko mu fayu te pourtant noonu la war a demee à chaque fois nit bu ñu la attaqué te fayu woo dangaa ñàkk fayda mais nag gis nañu ñu ngi commencé def ay provocation pour xool nan la ñuy fexe ba teg loxo ñenn ci ñoo xam dañoo jege Ousmane Sonko jiñ leen ne dañoo rey ay nit gannaaw bu affrontement amee Macky Sall encore une fois man lii mooy sama message ci gàmmu gi ooteel jàmm ci réew mi Sénégal jàmm lañ bëgg képp ku Sénégalais yi bëgg ne moom lañu war a fal yow mënoo ci dara parce que moom Sénégal yow dangaa ñëw laaj réew mi ñu jox la ko ci jàmm kon hôtel jàmm te nga recadrer waat encore une fois sa ay nit yi nga xamante ni ils sont violents te violence bi yëpp ci Ousmane Sonko lañ koy jëmee saaga xaste yàq der def nañ ko ba sonn nag Sénégalais yi non nanguwul bëgg a bonal nit koo xamante ni bonut donc loolu mënul continuer Sénégal nag ñëpp tiit nañ xam nañ ne yoon bi ngeen jël nii bu ngeen ko continuer ñi ànd ak Ousmane Sonko dinañ leen ci topp parce que duñ toog di seetaan ngeen di dal seen kaw te buñ fay wante mën nañ dem ci kaaw te kaaw bu amee responsable bi mooy nekk Macky Sall te xëy na loolu moo ko gënal pour mu mën a toog ci nguur gi continuer di gérer waaye loolu nag bala moo am Sénégal nañ wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a wax nañ yëkkat seen kàddu ñu wax parce que lii raam encore une fois je le répète la répétition est pédagogique ci ñett bi la jëm ñëpp gis nañu li xew asalaamaaleykum wa rahmatullah